salaamaaleykum mbokk internet yi GTV Sénégal ñu ngi leen jëm bu baax di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu seet si ndaanaan boo xamante ni defe naa ne bu ngeen ñu ko xoolee ci jëfam ak tooginam di ngeen xam ne du koy làmbatu macha allah tey nag ñu seet si ko fii ci côté BRT bi Géejawaay fii nii côté fii nii ngeen jàkkaarloo moom Serigne Saliou borom jaaro bi. defe naa ne ko xool loxoon di nga gis ne moom mooy borom jaaro bi mu nuyoo ak askan wi nga xamante ni ñoom ñooy jàkkaarloo ak moom Serigne Saliou ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di fay te di nuyu yow mi nga xam ne yow laa jàkkaarloo di rafetlu ti ñëw gi ñëw fii nii seet si ñu. ginnaaw loolu ñu dugg ci Serigne Saliou borom jaaro tey ñi nga xamante ni ñoo jàkkaarloo ak yow ñu bëggee xam Serigne Saliou borom jaaro kan mooy Serigne Saliou lan mooy jaaram fan la juddoo ci lan la bokk. man Serigne Saliou maa ngi juddoo Mbacke Bawal jàngee Touba Mbacke def fukki ati daara te nekk doomi seex sama maam Serigne Touba ko seexal bokk ci ñeent fukkeeli seexi Serigne Touba yi beneen bis topp caatu Serigne Omar moo ma jur kon lii bu la ñu ci fekkee tawfeex la. Serigne Omar moom la Serigne Touba waxoon na ko mbaa yàlla naa la ak képp ku la nangoo topp moo jëloon ab taawam dippe woon ko Serigne Daaru Xasan Njaay jëloon taawam boobu joxoon ko Serigne Touba bindal ko ñeent fukki kaamil kooku nag am caatam man mii di wax ak yow moo ma jur ndax bokk na ci daan na dugg xalwa daan na faj aajoy jaam ñi kon bu ma toogee fii di faj ay aajoy jaam dama ko war a faj te faj gi may faje aajoy jaam yi ñaan naa yàlla ku ñëw fii seet si ma te sa aajo nangut a faju yàlla boo yegg si bunt kër gi. waaw sëñ Saliou ñu bëgg a xam bi nga jógee ci daara ji da nga jóg rek dugg ci lii loo donn la wala loo xamante ni loo jàngi la wala. waa lenn li dañ koo donn lenn li dañ koo jàng lenn li magañu dee lenn li dañu ko sax ndax am na yoo xam mbiru jinne la am na yoo xam mbiru rawxaan la am na yoo xam ne mbiru mag la waaw kon loolu rek lan am lu la mën a waxagul ndax du lépp lan mën a wax xam lépp wax lépp baaxul. Sëñ Saliou ndax jaar na ci yi ndaw yi di jaar yaa ngi métier def dugg ci ay yu demee noonu daal ndax Sëñ Saliou jaar na ci yooyu. waa jàng métier moom def nañ ko ndax santaanab Serigne Touba la ci Serigne Omar ndax ba mu yeewu Seydina Omar donc ba mu koy mbaa yàlla dana ko woon Omar mbaa yàlla naa la ak képp koo nangoo topp waaye sant naa la liggéey ak jaamu yàlla te liggéey ak jaamu yàlla googu noonu ci la nekk ba fii may wax ak yow nii ndax ndakaaru bi ma fiy dugg ndigal laa fi duggee te ba nii ma fi nekk tamit ndigal laa fi toogee ndax maa ngi amoon beneen métier bu bokkut ak métier mii ma ne ñu koy wax métier mpuna ñu gënoon ma cee xam yàlla dogaloon ma jàmbaaroon ci lool ba fii may wax ak yow nii kon nag lii nii bu ma demee ba toog ci ba jëf ci dama cee toogaale ndigal ak toogaale xataay ndax dama daan boole di liggéey ak a ñaan ma dem ba client yi mënatuma leen a di leen xaarloo ma ne nag léegi naa toog waaye toog boobu avant ma koy def ci ndigal laa ko toogee damaa toogee ci ndigal moo waral lii. fii de ku fi mën a ñëw ak ñi fi ñëwagul ñëpp yàlla ngi may dimbali ba seen aajo mi faju ndax fekk naa nit feebar ma yëkkati ko fekk naa nit crise ma yëkkati ko fekk naa nit seytaane dugg ko ma yëkkati ko fekk naa nit dem bay ABC ma yëkkati ko kon loolu ak sant yàlla ak tawfeex la ndax man waxuma la bindal rek maas la waaye bu ma la ñaanaloon rek ci barkeb Serigne Omar sa aajo faju. kon mu mel ni wax nga lu garaaw dégg naa ci sa biir wax nga wax lu doy waar loo xam ne lëmb na réew mi mu mel ni AVC da ngay yëngu ci AVC. waa ABC lu ci ëpp mbirum seytaane da cee rax mooy waral muy faral di tëral nit ñi te mbirum seytaane bu la diminee mën naa téye say cër
mooy waral bu la ABC bi dalee rek boo dawee yàlla dimbali la nga jublu ñëw ci man dinaa ci def ay pexe ba nga jug ci kàttanu borom bi. waaw man yàllaa ma dimbali ba man mënumaa naxaate waaye jamono moo yàqu ndax internet bi wax ci yombut ndax man ragal naa di lekk alalu nit te sa aajo fajuwut bu ma naree lekk alalu nit te aajoom fajuwut jërul mu yeeg si man ku ma lekk sa alal du ma nelaw lii laay fanaanoo di ko yendoo kurus yi nii fu ma ci mënta faj aajo nit jërul muy ñëw jërul sax ngay yegg si buntu kër gi yow wax ma sa turu ndey wax ma sa tur sa aajo fa nga nekk foo mën a nekk ci réew mi muy biir réew bitim réew dinaa ko faj. waaw yàlla moom du maye lépp waaye ci biir li muy maye kenn ku ne boo ko ci gëstoo te man ko ci sañ nga cee waxee mën naa faj lépp duma ko wax waaye yitte ju toog sama nopp bii soobee yàlla suñu borom dana ko faj. dañuy liggéey bi bëgg dee mais duñ am wërsëg naka ngay yëngoo ci wàllu wërsëg ku bëgg daal li muy liggéey barke naka lay def bu ñëwee ci yow. waaw ku bëgg li ngay liggéey suñu borom barkeel ko boo ñëwee ci man de dinaa la teg ci yoon te dinaa la ñaanal te bu ma la ñaanalee di nga gis sa bopp fekkee ne cat mooy tax boo dee liggéey te munoo am dinaa la won yoon woo xam ne boo ko defee wala bu mu la ko liggéeyee loo liggéeyee te dana toog fekkee ne liggéey wut ko dalaa jafe bu ma la ñaanalee liggéey dana la yomb waaye nag boo gisee ndaw ñii bëgg liggéey te mënuñu koo am lu ci ëpp rab la loo xam ne moo leen di yàqal nit jël na ay ab CFM yóbbu ko ci société wala nit jël na CFM ba ne la ko ñëwal nga dem ba fa ngay déposé la nga bëgg a déposé en tout loolu rab da koy def tamit cat da koy def. waaw wàllum cat yàlla dama cee dimbali dama koy liggéey ci fànnam bu ne dama koy liggéey ci sunguf di ko liggéey ci alxuraan di ko liggéey ci ren di ko liggéey ci leneen ak leneen waaye ku yàlla dimbali ba cat sonal la wala seytaana sonal la wala rab sonal la boo ñëwee sa aajo dana faju. waaw biteel bi lenn rek laa la ci mën a présenté ñaari biteel yi bii nii ku aajoom nar a faju boo ko raayee jurul sax ngay wër bu metti raayo ko rek raayo ko si boo ko defee loo soxla ji ak lu jitte ju mën a doon raayo ko nga jubali ci la nga soxla ji su borom dana la ko yombalal ci lu gaaw. fekkee ne biteel bii fekkee ne cat da laa sonal wala seytaane sonal la wala rab sonal la dafa ànd ak suuraay da nga koy sangoo jox la suuraay bi nga koy suuru fekkee ne seytaane dafa nekkoon ci yow di la yàqal loolu dana dañ. fekkee ne sunguf bi day dox ci wàllum raxas yaram sa yaram lum tilim buñ la ko joxee soobe yàlla sa yaram bi mbooleem tilim gëm tilimoon dafa am yeneen yu muy àndal day raxas yaram. mu mel ni tilim gi tamit nga dugg ci tilim gi du tilimu tilim mais yeneen i tilim la day mel ni nit ñi buñ déggee tilim rek mën nañoo jàppee tilimu yaram waaye yeneen tilim ci biir la nga ñëwal ñu ci yu mel ni ay rab yu mel ni et cetera. xama tilim bokkut ak ngay jël sam ndox dem di sangu ji tilim di loolu tilimu ci biir yaram lay nekk te la koy def rab da koy def seytaane da koy def cat da koy def te nag cat dafa sonal nit ñi ndax cat boo ko amee dana mel ne da ngay yaakaar ne rab moo lay yàqal te fekk ne rab yàqul la cata la sonal rab tamit dana la yàqal ba nga yaakaar ne cata la sonal te fekk ne raba la yàqal ñaar yooyu nag bu ma la joxee sunguf bii boole ko ngeer ak yeneen yam war a àndal soobee yàlla sa yaram bi dana set wicc waaye nag boo déggee ñu naan tilim nekkul ne da ngay sa yaram bi dafa dara da koo taq wala saabu ak yooyu war koo dindi dafa am tilim goo xam ne tilimu biir la tilimu biir nag loolu ab sëriñ bu yàlla rus moo ko mën a dindi. yeneen ci topp. fekkee ne sunguf bi day dox ci wàllum kàttan koo xam ne yàlla dalaa dimbali nga néew kàttan wala yàlla dalaa dimbali
sa mandi yu wàññeeku bu mu la joxee sunguf bii jox la beneen biteel bi nga xam ne tur yàlla dong moo ko lëm boo ko naanee suñ borom dana la dimbali ba tële sa biir dund moom dootu la dalati. waaw mu mel ni ñu ñëw ci bala ñoo ñëw ci beneen sunguf bi nañ ñëw ci néew kàttan ndax day mel ni néew kàttan daal lëmbe réew mi de lëmbe na réew mi lool ba nga xam ne daal doy na waar lan yan ak yan a koy néew kàttan. waa néew kàttan rab da koy joxe foowe sa bopp da koy joxe tamit cat day joxe néew kàttan waaye rab day joxe néew kàttan fooye sa bopp day joxe néew kàttan waaye bi ëpp yu koy joxe damay taxaw ci ñaar yooyu noonu muy rab ak fooye sa bopp ndax bu ma nee rab mooy tax ngay fooye sa bopp am na ñoo xam ne nag doon koo judduwaale ki ko judduwaale moom mënuma ci moom dara waaye mën na noo ñaan yàlla buñ ci yàlla rusee dana dañ waaye buñ ci jéemee pexe dañut dañ lay delloowaat la ñu joxoon waaye néew kàttan foo mu bëri mii ci buñ ko bàyyiwut néew kàttan googu noonu mën na bañ a deñ waaye li ci ëpp nit ñi seen néew kàttan rab mooy waral ñuy fooye seen bopp wala ñuy def nag sudu noonu te loolu dama koy dindi ci fukki fan ak benn. waaw ñu ñëw ci néew kàttan bi néew kàttan dëgg-dëgg lan moo koy def. waaw néew kàttan mooy li ma la waxoon rek rab da koy def rab moom amul lu mënut rab li muy yàq dafa bëri waaye yàlla dimbali na ma ba saafara sa mën naa ko te am naa ko tamit te tamit ku ko bëgg danga may woo ci numéro yooyu 77 463 76 35 wala nga woo ma ci tigo bi 76 866 22 47 ku ma ci woo ci wàllum néew kàttan ci wàllum rab ci wàllum cat dinaa la ko ci fajal soobe yàlla. waaw seet moom yàlla dama cee dimbali lool mën naa ne Sénégal gi kenn mënuma ci bokk naa ci ñi ci dàq seet bu nekkoon junni mën naa ne maay pee ndax damay seetee rawxaan di seetee jinne di seetee tamit téere di seetee alxuraan di seet ci ndox kon seet moom maa ngi ciy sant yàlla bu baax ndax lii nii ma gàddu nii lu ma bëgg mën na ma koo wax lu ma soxla lu ma bëgg mën na ma koo wax lu ma soxla dama koy dee waxuma la yow mii ma jàkkaarloo bu ma bëggoon a xam say mbir lii ma dee nii lu ma bëgg a xam ci yow dama koy xam li nga sol ak li ca biir ak ni nga def ba ñëw fii man mën naa la koo wax loolu moom seet yàlla dimbalee na ma ko. loolu day mel ni kéemaan dëgg la moom loolu moom lu ndaw waaw seet nag mu mel ni comme niñ koy waxee bëri na ci jamono mën naa lii mën naa lii mën naa lii naka mënu ma wax baat bi dëgg-dëgg mais seet daal lu yéeme la ndax mën nga ñoo décortiquer tuuti ci mbiru nit ki naka ngay xamee li nga xamante ni moom moo nekk ci moom ba wax ko li nekk ci moom. waaw seet li tax mu yéeme. ndax tamit da ngay seet à distance comme ko jëloon tey sa numéro mën nga ko seetal. ñi may seetal ci bitim réew ñoo ëpp fuuf ñi may seetal Sénégal bitim réew ñi may fay seetal ñoo ëpp fuuf ñi may seetal Sénégal ndax ñi ma seetal ñëpp ñoo may booleeg ñeneen ak ñeneen ba dama leen di xamal ne sax seet ci Sénégal gii ñu nekk nii bëri na sëriñ soo xam ne sax mën naa ne maa leen jàngal seet te li tax loolu ma wax la ko damay bañ a di cité tur ndax du yoon bu yàggee tooñ leen duru te bëgguma tooñ waaye bu la yàlla dimbalee bu mu la dee seetal mën naa laa seetal ba wax la yow li nga sol mën naa laa seetal ba wax la kan mooy sa waajur mën naa laa seetal ba génne la sarax boo xam ne boo ko defee say aajo yëpp dana faju